guddi juróom benneel ga ku ca julli ñaari raka bu ci ne fatiha ak qul huwallahu fukki yoon ak ñaar mel ne ni ko jaamu ku julli ca maqaamam ibrahima junni raka julli ci jàkkay Makka junni raka saraxe junni dërëm leel junni ñu xiif te bu ñaanee dees na ko nangu mel ne ni it ku joxe ndogu xeetu yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam wépp bu faatoo ñu boole ko ci ñu dee ci jihaad te dees na ko musal ci mititu dee te bàmmeelamit dees na ko defal mu bokk ci dëri àjjana ya te buy dekki de ànd ak leer gu mel ni jant di xeeñ gëtt gu neex te dana tàbbi àjjana te deesu ko xisaab te ca mbooloom yonent ya lay bokk boo légee guddi juróom ñaareel ga ku ca julli juróom benn raka bu ci ne fatiha ak qul yaa ayyuhal kaafiruun ak lixlaas lu ci ne juróom ñaari yoon laaya ju ne dees na ko ca bindal aw yiw dana mel ni itam ku saraxe junni dinaar te lu mu ñaan yàlla mu may ko te dees na ko ca bindal tuyaaba yu toll ni limu bisi àdduna yépp xaraf wu ci ne it dees na ko ca tabaxal njéen lu rëy ca àjjana guddi juróom ñetteel ga ku ca julli ñaari raka bu ci ne fatiha ak qul huwallahu fukki yoon ak ñaar xaraf wu ci ne dees na ko ca bindal tuyaabay jaamu yàlla junni at dana mel ni it ku leel xeetu yonent bi wépp sallallahu taala alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman juróom ñaar fukki at yu mat boole ca màndal leen hoddu leen mel ne nit ku goreel junni jaam te bu ñaanee yàlla mu nangu ko te bu dekkee dana dekwaale ak leer te buy jéggi siraan ni melax lay mel te dees na ko ramuloo juróom ñaar fukki ñoo xam ni sawara yoon na leen guddi juróom ñeenteel ga ku ca julli ñeent raka bu ci ne fatiha ak tabat yada ñetti yoon ak qul huwallahu benn yoon dees na ko ca bindal tuyaabay muñkat yi yépp ak santkat yi yépp te dana mel ni wàcc na ab kaamil te dees na ko ca bindal tuyaabay ku jaamu yàlla juróom ñaar fukki at yoo xam ni da ko yendoo hoor fanaane ko julli te dees na digal ñaari malaaka ñuy far ay bàkkaaram di ko bindal ay tuyaaba ba bis pénc ba te yàlla dana nangu ak juleem ak kooram te dana ko dimbali te dana ko taxawu it ba kenn du ko mën a lor te dana ko musal ci seytaane ak njàqare yépp te bu bis pénc ba def na ko boole te ña nga xam ni duñu gis lu leen ragaloo baa lu leen jàqaloo te def na ko ubbil juróom ñaar fukki bunti àjjana mu dugg ca bu ko neex te de su koy sàmm guddik fukkeel ga ku ca julli ñeenti raka bu ci ne fatiha ak ayatul kursi benn yoon ak inna anzalnaahu fukki yoon ak ñaar wala moo jóge fa mu ko doon jullee def na ko jéggal bàkkaaram yu njëkk ak yu mujj te def na ko bindal tuyaabay juróom ñaar fukki nit ca way dëggale tuyaabay juróom ñaar fukki nit ñu dee ci jihaad te bala moo génn àdduna dana muslu bokk ci meññitu àjjana te def na ko ramuloo juróom ñaar fukki nit ñoo xam ne sawara yayoon na leen kon ñu yem foofu bismillah guddik juróom benneel ga
ku ca julli ñaari raka bu ci ne fatiha ak qul huwallahu fukki yoon ak ñaar mel ne ni ku julli ca maqaamam Ibrahima junni raka julli ca jàkkay Makka junni raka saraxe junni dërëm leel junni ñu xiif te bu ñaanee dees na ko nangu mel ne ni it ku jox ndogu xeetu yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam yépp bu faatoo it ñu boole ko ñi dee ci jihaad te dees na ko musal ci mititu dee te baamee lamit dees na ko defal mu bokku ci dëri àjjana ya te buy dekki dana ànd ak leer gu mel ni jant di xeeñ gëtt gu neex te dana tabbi àjjana te deesu ko xisaab te ca mbooloom yonent Yàlla yi bokk boo légee guddik juróom ñaareel ga ku ca julli juróom benn raka bu ci ne Faatiha ak qul yaal kaafiruun ak qul huwallaahu ahad lu ci ne juróom ñaari yoon laaya june dees na ko ca bindal aw yiw laaya june dees na ko ca bindal aw yiw dana mel ne it ku saraxe junniy dinaar te lu mu ñaan Yàlla mu may ko te dees na ko bindal tuyaaba ju tol ni limu bis yi àddina yépp xarafu ci ne it dees na ko ca tabaxal ngeen lu rëy ca àjjana guddig juróom ñetteel ga ku ca julli ñaari raka bu ci ne Faatiha ak qul huwallaahu fukki yoon ak ñaar xarafu ci ne dees na ko ca bindal tuyaabay jaamu Yàlla junni at dana mel ni it ku leel xeetu yonent yépp sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman juróom ñaar fukki at yu mat boole ca màndal leen woddu leen mel ne ni ku goreel junniy jaam te bu ñaanee Yàlla mu nangu te bu dekkee dana dekk waale ak leer te buy jéggi siraat mi ngi melax lay mel te dees na ramuloo ko juróom ñaar fukki junni ñoo xam ni sawara yayoon na leen guddi ga juróom ñeenteel ga ku ca julli ñeenti raka bu ci ne Faatiha ak tabat yada ñetti yoon ak qul huwallaahu benn yoon dees na ko ca bindal tuyaabay muñkat yépp ak santkat yépp te dana mel ni wàcc na ab kaamil te dees na ko ca bindal tuyaabay ku jaamu Yàlla juróom ñaar fukki at yoo xam ne da ko yendoo xoor fanaane ko julli te dees na ko ak tabat yada ñetti yoon ak qul huwallaahu benn yoon dees na ko ca bindal tuyaabay muñkat yépp ak santkat yépp te dana mel ni wàcc na ab kaamil te dees na ko ca bindal tuyaabay ku jaamu Yàlla juróom ñaar fukki at yoo xam ne da ko yendoo xoor fanaane ko julli te dees na digal ñaari malaaka ñuy far ay bàkkaaram di ko bindal ay tuyaaba ba bis ba di ko bindal ay tuyaaba ba bis penc ba te Yàlla dana nangu ak julleem ak kooram te dana ko dimbali dana ko taxawu yépp ba kenn du ko mën a lor te dana ko musal ci seytaane ak njàqare yépp te bu bis penc ba def na ko boole ca ña nga
nga xam ne duñu gis lu leen ragaloo baa lu leen jàqloo te def na ko bil juróom ñetti buntu àjjana yépp mu dugg ci te bu ko neex te deesu ko xisaab guddik fukkeel ga ku ca julli ñeent raaka bu ci ne Fatiha ak ayatul kursi benn yoon ak inaan salnaahu fukki yoon ak ñaar bala moo jóge fam doon julee def na ko jéggal bàkkaaram yu njëkk ak yu mujj te def na ko bindal tuyaabay juróom fukki nit ki way dëggale ak tuyaabay juróom ñaar fukki nit ñu dee ci jihaad te bala moo génn àdduna da muslu bokku ci meññiti àjjana te def na ko ramuloo juróom ñaar fukki nit ñoo xam ni sawara yayoon na leen kon ñu yem foofu ba baneen